suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam daan naa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. sayyidil awwalin wal axirin al mab'uus rahmatan lil alamin basiran wa nasiran wa daahiyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munir wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. anta rahimu samadu rahmanu al mu'minul muhayminul manaanu fil balaa wa jumlatul wabaa'i wa sox ila ahday kulla daa. mbokk yi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen dokkeel di jiital ci nuyu bi sunu xalifa mu ci Alaaji Keba Cissé di ko ñaanal yàlla yàggal ko lool te may ku wér ba lim yéen yépp matal ko te ñu ànd kook moom. waaye di nuyu tey siyaara Sëriñ Aliou Cissé tey siyaara baax di ko ndokkeel baax di ko ñaanal baax ñaan na ko yàlla may wér te may ko aafiya te guddal fanam lool te barkeel ko. di nuyu nag mboolem njabootu lépp ak mbokk taal bi yépp nag di leen siyaara di leen ndokkeelit ci bis bi muy ñetti fani koor nga xam ne baaxoon nañ di ko taxawal ba ñépp ràññee ko bu baax am ci yéene am ci pas-pas bu baax. waaye mu mel ni ren am na gàllankoor yal na ko yàlla teggi te li mu gàllankoor bari na waaye alhamdulilah saahir la gàllankoor waaye baatin moom gàllankoor ko soo dee kon ñu sant yàlla te ñaan yàlla jëlee ko fi rek ci jàmm ak salaam yàlla musal ci mboolem njaboot gi musal ci mboolem réew musal ci mboolem jaam ñi bi jaay Rasulullah barsa musal ñu leen di santit yan mbokki taalibe yi ci seen xereñ ndax lii xereñ la te it jëfee xam-xam la. mu mel ni bu jëmm yi dajewut xol yi mën nañoo dajee kàddu yi mën na daj fu ne walla boog mën na dem fu ne te kàddu yi jàll rek te dégg ko te jëfee ko rek loolaa ci am solo te loolu mel ni am ngeen ci taxawaay bu rafet bu am solo te it day dolli ak yaakaar bu baax ndax mbir la moo xam ne xitti ak pas-pas moo koy doxal waaye fàtte bokku ca teyal bokku ca kon li ngeen def xitte la bu baax te it xam nañ ne fàttewu leen kon alhamdulilah. nit nag bu amee itte te du fàtte yaakaar naa ne fa mu jëm mën na fa àgg la mu wutit mën na ko am kon loolu ñu leen ci soññ bu baax itte ji ak pas-pas bi ñu yëg ne dañu am aw sas bu xam ne sasu fi yàgg la ku ñëw rek dangay fedd li yaatal mu jëm kanam wante yàgg na fi lool
mooy lislaam. Yonent bi aleyhi salaatu salaam la ko yàlla joxoon ak ña ko jiitoon sax nag yàgg na fi lool. mu ñëw def ca la ko ca boromam santoon lépp ba noppi wax ne balaxtu jotal naa mooy lu ko yàlla yónni woon te rafetal na it jotal ga. mu teg ci ne kon balliqoo anni na ngeen ma jottali jot li googu leen mooy dox ba fii ñuy wax ak yéen. kenn amul solo bopp mbaa sa waxi bopp. diine ji benn diine képp la, kàddu genn kàddu la, kàddu yàlla gi la. kàddu yàlla googu nag moom la nit yàlla yi jot li te di ko saraa di ko leeral bañ mën ko dégg. te da àllis yi ci la dugg, waxi góor ñi ci la dugg. te jublaay lépp du dara lu dul fexe ba kàddu gi mën a jote bañ mën ko dégg ba mën ko xam. loola ba tax ku fi bàyyi ko rek yàlla tànnat keneen teg ko fa mu jot li kàddu ga. loola nag mooy dox tey bëgg ci sunu waa ji muy Cheikh Moussa Cissé. moom it yàlla defal ko ca manoore defal ko ca ndam lu yaatu bu mel ni ku mos a leeral rek. ak leeral leer na naam waaye ak leeralam dafa gën a leer. loolu nag jamono koy doxee. jant la boo xam ne waxtu wu ne day gën di leer. loolu ko am xel danga ko mën a nangu ba nga am gëstu tuuti. boo xoolee tey ni jamonoy doxee li ci gën a bari lépp Yonent bi aleyhi salaam waxoon na ko junjoon na ko saaba ya gëmoon nañ ko naam waaye tey la ko jamono wone ba ñun ñu teg ci bët. ñoom dañ ko gëmoon te teguñ ci woon bët waaye ñun dañ ko gëm ba noppi teg ci bët mu gën a leer. te loolu jamono ko andi. mboolem jumtukaay yi ñuy waxee yi ñuy jëfandikoo lépp Yonent bi aleyhi salaam junjoon na ko. saabee gëmoon nañ ko bu yërit nag waaye tey ñun dañ cee teg suñu bët. kon bu doon alxuraan tey alxuraan di gën na leer, bu doon addis la addis di gën na leer. lépp lu yàlla waxoon mu ngi gën di leer, lu Yonent sa waxoon mu ngi gën di leer. kon jant la boo xam ne waxtu wu nekk day gën di leer. su ko defee nag fi ñu yàlla boole nag loolu ko ci yàlla defal. waaye mu mel ni ñu bari dañ ko réere, mel ni daa andi lu bees, waaye seytaane mooy muur xoli nit ñi ba duñ mën a xool, duñ mën a settantal, parce que yàq na xel ya, yàq na xol ya. te nit bu xolam yàqoo dootul mën a dégg lu baax, dootul mën a seet lu baax, du ko nangu nit ku baax. moo tax waxtu bi yàlla bu man di am rek ñi mel noonee ak saaj duñ ca mos a bokk abadan. waaye mënu ci yàq dara it nag. ko defee kii nag di Cheikh Moussa di nit ko xam ne ku mat di bàyyi xel la, ku mat a xam la, ku yàlla dimbali la, ku yàlla teel a yee la. du moom moo sos yoonu murid, déedéet da caa juddu. laata muy wàcc gane àddina fekk na way juróom ci yoonu murid, fekk na way juróom liggéeyal Sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam, fekk na way juróom liggéeyal Sëñ Tuubaa ba seexal ko, ba Sëñ Tuubaa seexal ko. moom mu doog a gane àddina ci loolu. kon dafa judd ci yoon wi.
kon tàmbalewu ci moom. yàlla dimbale ko mu jàng la mu war a jàng ba xam diinaam, jël ak njureelam ci waajuram jaay ko jënd ko ak taalib, jébbal ko boppam, takk ndiggam, doon bay faalam. lépp luy ak njureel mu teg ko fële jëndee ko ak taalibe. ak taalibe dafa gën a matal ak njureel. doom ji ci waajuram lépp lu ko war ci waajuram ci taxawee, ci dimbale, ci jox, ci màggal, ci teral, bu ci ak taalibe duggee xambaale na ko ba am andi ca loo xam ne ak sa ak taalibe rekk ko man, waaye njureel manu ko. sukkal sa waajur kooku ak taalibe koy maye, ndax waajur nawle la. waaw waajur nawle la, waaye bu ci ak taalibe duggee nag nawle nekkatu fa, sanga fa ne. moo tax kon mu gën a mat. foo dee noonu la toppoon waajuram wa ci jox ko boppam, ci liggéeyal ko ba xëy làq ngërëmam lu xam ne ñépp xam nañ ko. bi mu wootee li mu woote ba coow li bari, mag ñi dañu daan jéem a ronqee ka, jéem a xeeba ka, waaye ñoom ñépp maase nañ seet ni sax Musaa am na ngërëm. dañ la wax ne moom de am na ngërëm rek la am, waaye xamul xam-xam, ngërëm la am rek, ngërëm la am rek. parce que man pourtant ngërëm moo gën sax xam-xam de. ngërëmal ko xam ne danga ko liggéeyal ba mu gërëm te muy nit yàlla, loolu mooy ngërëmal yàlla. alhamdulilah diinaam it xam na ko ba du ko laaj kenn, te yaakaar naa ne xam-xam loolu doy na ca. xam-xam bi moom lu mu bari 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 lañ cee jaamoo sa borom dong mooy li ci am solo. mu mel ne alal ji rek, waaw li mu bari bari lañ cay jëriñu rek ci am solo, la ci des xakk sa am solo. baax na nag ndax dana dalal sa xel. ci loolu la nekk sa ba gisatu way jur wa, waaye mu jëlaat boppam jébbal ko njobootu Sëñ Tuubaa, muy doomu Sëñ Tuubaa muy Seex Muhammadul Basiir. ànd ak moom ci ànd goo xam ne mboolem ñu ànd ak moom mën nañ koo seede, ndax amul benn at bu dul Sëñ Basiiru sant na ko liggéey. waaw diirab li mu ànd ak moom, te liggéey ba mu ko ma sant moom ñi mu àndal ñoom la cay àndal. kam yoo lay jël lopp téeméeri nit mbaa lu ko mat, ñoom la àndal dem Tiib mbaa bustaan yu toll ci Musaa bi yoon Kawlax, waaye Tiib la gënoon dem. dañ koy sas woo xam ne danga naan ñii kenn lañ fay jóge, waaye du man ñett fan, te comme fa mos a fekk moo la man. loolu diirab li muy ànd ak Sëñ Basiiru Mbàkke fekk nañ ci ñun ñii lu baree baree bari boo sax mënuñu liggéey, waaye daan nañ dem na ba Sëñ Basiiru wàcc liggéey ci loola. wax ko ne ko gërëm naa la saa koo songati ma gis tànkam. waaw kon boog boo demee ngërëm la kon, ndax way jur moo ko njëkk gërëm. Sëñ Basiiru Mbàkke mi doomu Sëñ Tuubaa ne ko gërëm naa la, kon doo leen di ci ngërëm la gërëm. ba mu ko noppee gis nag da ko yàlla mel ni ku koy waajal ab yem, ndax ku bëggoon xam-xam la lool. diirab li mu nekk ci waajuram di tarbiya day indoo liggéey, su wàccee jël téeram dem ci ku ñox Sëñ Ceeba Sise mu di ko jàngal. li mu jàng ci lu gën a bari ci xam-xam moo ko jàngal.
loolu lay tegtal bëgg xam-xam te it sampoon na daara ci këram école bi njëkk am ci Sine Saloum moom lañ ko jox daar lañ ko sampoon ñun ñi ci lañ jànge ba ci biir këram ustaas bi ci biir këram nag mu doon def daara ci biir këram muy école ba loolu yépp bëgg xam-xam la jël ustaas ba ci këram yor ko tool sax daañu ko bayal moom ustaas boobu leen loolu yépp li muy tegte mooy bëgg xam-xam njabootam gi mujj am mooy kenn mel ni sëñ Abdou ak Xaadim ak li leen féetee ndaw daf leen waxoon na leen jàng liggéeylooxuma leen jàng laa leen sant te liggéeylooxut leen jàng leen santoon loolu li muy tegte mooy bëgg xam-xam kii nga xam ne mooy xalifaam di sa Alaaji Keba wax nañ ne dóor na ko ci jàng ba yeew ko kon yaakaar naa ne desalul njàng gannaaw te daara ji muy daara tarbiya ja ne doon laxasaayu ñu ci gën a bari jëpp am na téewuñ dal am na téewuñ jàng ca daara ja fa lañ ko jàng lu mel ni Masaalik tasawudu si xaar tasawudu subaan ak yi demee noonu kon desaloon gannaaw aw njàng li mu yor nag dafa ëpp doole njàng ba bu tàbbee sax boo moytul njàng danga ko xeeb lool pour am ko sax na nda jafe moo tax Sëñ Tuubaa ne fiq jiitu tasawuf waaw ndax bu tasawuf jiitoo fiq rek boo moytul fiq du ñëw dafa defee ci loolu la ne ba xëy bis mu wax ne dama bëgg dem ci yàlla te bëgguma dara lu ma gàllankoor bëgguma kenn ku may amel àq xëy wax ko ay soxnaam ne leen nag ku ma ci mën a muñal ma ba sama liggéey pare ko ci mënut yeewi naa la loolu la boroom xel yi war nañ ci mën a jàngee mu jógee ci dëkk boobu leen nga xam ne moo ko sañ ci nit si daaru Kër Mor Xuraja bii dëkk buy juram dafa sonn lool di xiif di mar di tumaranke di tilim ay xat te loola bu dee xiif ba ñàkkul lum lekk du te moo ko tax a xiif buy rable ñàkkul lum sol moo ko tax a rable buy fóot ñàkkul koo fóotal du moo ko tax a tilim waaye daa am lu mu bëggoon te lim bëgg lu mel noonu la koy jar ndax ko ña ko daan amit noonu lañ ko daan amee duñ ko am ci nekk ci li la neex sol la neex lekk la neex tëdd fu la neex nekk ci la neex déedéet mosu ko may koo mos a am rek danga beru ci àll ba danga nangoo wéet danga nangoo tumuraanke te yàlla jaral la ko loolee la nekk ay xat ba xëy bis ci ñetti fani koor yii mu dajale dëkk ba yépp ci néegam guddi dañ àgg naa ci yàlla ba man caa yóbbu jaam waaye wax ja yàggut laajte na ay jëm ana diw ñu ne mu ngi fi saa mu ne dem leen ba suba woote boobu leen daan na wax nag xaw ma ñetti fan la xaw ma ñeenti fan waaye ñetti fan a gën a wóor woote boobu leen ñam yoon woon ñu ngi fi mooy sëñ Aliou mii ca la bokkoon sëñ Ibrahima Touré ca la bokkoon boo ñëw ne ci kër ga noonu la demee mu ne dem leen ba suba te la commencé nag di wax li muy wax muy xaal bu tàng lool ci moom nga xam ne
neextu da jege waaw di waxtaanee xam-xamu tasawuf di waxtaanee xam yàlla ba xëy wax taalibe yi na leen waxatuma ngeen liggéeyal ma waaye laaj leen ma yàlla ma xamal leen ko ku ma laaj yàlla ma xamal ko yàlla moo ma gënal ku ma liggéeyal boobu nag la gaa yi bari nag jàpp ne kat kii soppeeku na neexatu da àndal mag ñu bari takk seeni bagaas dem wuti yeneen sëriñ mu nekk ci wéetaay woowu leen ak tumaraanki woowu leen ñépp di ko daw kenn nangoo tudd tooga moom su jubee palaas ñam fa fekk balay muy ak si ñu dog ba ko fa su tàmbalee wax ci dëj yi walla xew yi bu tàmbalee wax ñu jóg ba ko fa waaye du ko teree wax la muy wax ba mu jige sax dafay wax ne li ñuy wax nag ku mu soxal mën nga toog déglu ko ku mu soxal mën nga dem waaw su ko defee ñam soxal daal di dem waaye faaw am ñu fa des déglu ko ci lii la nekkoon ñi nga xam ne ay kilifa lañ ku ko ci mos a gane si it moo dem ak yow ci yàlla dem ak ci maarifa que ça fa ngeen mujj mooy ngeen xuloo fa ngeen mujj mooy dootaa fa ñëw waaye ñàkk a ñëw ba sax boo cee moon baax waaye dangay ñàkk a ñëw ba noppi ak saa koo daje di yàq xelam loolu la nekk nag di woote benn par benn waaw ci waxam it njëlbeen waxam dafa wax ne tàq naa lislaam ak sariya waaw tàq naa lislaam ak sariya bokkuñu te loolu gëlëmal nañu bari boo ni lislaam lenn lañ lay wax boo ni sariya ñu waxal lañ la waxoon muy ponk yi rek waxaat nit jaamu yàlla soo ko xamee jaral wàcc sa lal ba mooy tawhid muy wax yu raar yoo xam ne doo di kenn ku ko waxee te it soo delloo ci téere it doo gis benn téere bu ko weddi kon man ni ko dañoo jàngoon te da sa dégg waaw waaye xikma yàlla koy joxe ñu ko waxee yutil xikma ni sa ba man yutil xikma faqat uutiya xayran kasiir kon yàlla ko may xikma muy dégg ak ñëw ak xereñ su ko defee nag sarihatu mooy juróomi ponk yi lislaam mooy tawhid tawhid nag xam yàlla koy maye waaw moo tax nag cosaanal lislaam mu ngoog mooy tawhid kon Cheikh Moussa daa ñëw delloo mbir ma ca fam sose te it ni ma koy ci njëlbeen am na ñoo xam ne xëy na seytaane mut seen xel waaye déglu wuñ waaye bu ñu amoon xel déglu ay waxam xool ay jëfam xool ay melokaanam su boobaa rek dañ ko mën a nangul lu wax ji bari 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 genn kàddu la joxe mooy laa ilaha illallah waaw taalibi kurus yi ñu yor yépp benn baat lañ leen ci tudd la mooy laa ilaha illallah su ko neexee su bokkul xanaa baqiyatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar comme ni nasee kurus gi te baat yooyu leen mooy baqiyatu saalihaat te dégg nga na ko téere wax xayrun min ad-dunya wa ma fiha moo gën àddina li ci biiram yonent nee na xayrun min ad-dunya wa ma fiha moo gën àddina li ci biiram foofu it taxaw seetlu baax na fa ñu baree bari dañ koy tuumaal ne duñ la julli duñ la woor duñ la nàngam duñ la nàngam te ñu jàpp ne sëriñ bee ko digle subhanallah muy digle luy tere lu yàlla digle mos nañu toog benn bis benn taalibe bi ñëw ñu waxtaan mu waxtaan sëñ na ko ndax mën naa bàyyi julli sama kanam
te Moussa ne ko de duma ko digal kenn duma ko digal kenn kon ku jàpp ne moo ko digle moo waxal boppam ne du ko digal kenn kon du ko digle tax danaa di wax ni sa Moussa gor la jullit la taalibe Sëñ Tuubaa la lu ko nit mën a joxañ tudd lii tuuma rek la ju tegul fenn bi nga ne aslamtu nafsi mu nangu la ko ba noppi daf ne dagg naa kurus gi soo jullee ba noppi la wax soo jullee ba noppi defal baat yii subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñaar ko juróom laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim soo jullee ba noppi la wax de waa léegi nag kon naka la ñu wax ne kon julli bokk ci dañu waxee ne moom moo ne julli baaxut te kur gi nii lañ ko nasee te yow mi ki la koy jotti lii nga xam ne xëy na mooy sa Cheikh Moussa yow baat yooyu bu la ko joxee ba noppi lii la ko war a waxee ndax noonu lañ ko waxee woon boo jullee ba noppi defal dog bii gis nga suñ ko miinaloon nit ñi ñu di ko dégg ñu leen ko wax dañ bàyyi xel julli waaye duñ ca jaara yow xam nañoo sax ndas boobu daanaka duñ ko nas sax fa dama yow rek ci baat bi dama yow taw ji rek bàyyi la ci def tey loolu baax na naam waaye day tax jàm waaja bàyyi lu baree bari lu mu waroon a def weddi koy nag teg bu fekkoon da ko bàyyi sax xëy na waaye da ko bàyyi ba noppi te bonal ko ña koy def itam mu di leen xàkkasaa di leen bonal bay leen dëkkaloo sax safara ok soo jullut baal ñuy julli rek nga yaakaar li nga yaakaar te bàyyi ne ak lañ yaakaar te nga xam ne dooy yàlla ñoom duñu yàlla yàlla leen boole moom te defaloo yàlla dara it nag lu jar mu dugal àjjana defalul yàlla dara it moom lu xaq sa lu tax mu dóor ko safara yàlla coobaram lay doxe ne bëggu laa dégg baatub laa ilaha illallah bëggu laa gis ñu koy tudd ak nuñ mën a mel yow seytaan laxasu na la te Moussa lii rek lañ jox ñaareel ba mooy laaj leen ma yàlla ma xamal leen ko ñu bokk jaamu ji yàlla gis nga bokk jaamu yàlla loolu lay dëgg kenn jaamulul kenn yàlla kum mën a doon lu mu baax jaamu yàlla nga lu mu rëy ci moom la yem mënu caa séddi kenn farata la joo xam ne ku ne daf laa war te kenn mënu ko yóbbaaleel kenn nit nag kon kenn dawalut kenn jaamulut kenn ku la ne dikk àjjana ngir jaamu yàllaam nga moom ba tax nga gëm ko dangaa dox te liggéeyu sa xel rek balam laa dikk àjjana ak jaamu yàllaam gu réy googu leen li nga xam ne moom la yor ci àddina di xalalu àddinaam ji mu moomal ko bopp ndax mën na ko bokk yoom de nit ki lim am bu ko mënta bokk yow lu mu la dikk lu moomut boo ko gëmee dafa tax nga gëm ko te Moussa ne waxul kenn ko dama lay jaamul yàlla waxul kenn ko bu yomal xiyaam mu ngëpp sa loxo dugal la àjjana moo tax seet na wecc daf ñu wax ne suma jaamu yàlla gi bu leen ko yaakaar bu yomal xiyaame am naa ci soxla kon laaj leen ma yàlla ma xamal leen ñu bokk jaamu yàlla boo liggéey yàlla boo lañu fay kii yorul kenn xaq kii gëlëmul kenn kii sànkul kenn te ñi ànd ak moom ñépp kenn ku ne dangaa gis ci moom lu la doy loo xam ne tey bu la waxoon bëgg laa génne ci loolu sax keroog ngay gën a lànk ko defee nag loolu sant yàlla sëy nag mooy yombut fi mu ne nag aada jeeg sa lekk nañu sa ak yu baree bari yoo xam ne ak sa fii la nekkoon nii lañ ko doon waxee nii la ak sa ñu foog ne loolu rek mooy li war a sax dara saxu loo gis ci barab dafa jógee ci barab ñëw fa rek loo gis ci barab la jógee soo dee ba gisuloo itam ci barab la nekk rek mbaaxu yàlla bi nii lay doxee xamul kenn ku xam ne yàlla daf ne ci yow lay yem yonent bi alayhi salaam ba fee bàyyi ko dégg nga na wax al ulamaau warasatul anbiyaa lii nga xam ne moom la yoon ci yoroon kat lanbiyaaw yi
yoroon ko xakk saa borom xam-xam yi ñoo ko yor boo léegi borom xam-xam yi noo leen man tudde rek ñoo doon yonent yi kër gi nag ki nga xam ne moo doon kër gi tey mooy joxe dépasse bi de kam fa wuutu nag boo jàpp ne moo lay jox dépasse yow boo moytu da nga dañi waaw kii wuutu ci kër gi tey mooy borom kër gi tey dépasse ci loxoom la ne dépasse boobu nag ku ne man duma ci lekk te ka fa nekkoon démb dépasse am doy na ma dama ne da nga xiif te mooy xiif rey la loolu nag dal nañu bari su ko defee sëriñ day dund ak yow sëriñ day dund ak yow mën a wax nga dégg man la woon nga gis mën a def nga man ceroy koo fekkul jamono loo xam ci moom dañ la ko nettali su la gënee leen ñi nga fekk jamono te di la ko nettali kon dangaa dof rek su ko defee ne kon lii la ñu leen di sant baax di leen gërëm sa di leen ñaanal baax yal na yàlla yokk leen te barke leen seen yéene ci yoon wi yal na yàlla matal ko sa ay ndaw ngeen mu def leen mag te barke leen sàmmal suñu taalibe sàmmal suñu tawhiid jaay Rasul ba sa Musa jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. daan naa wax ne su ko xaaritoon jar doonaa ko am.